أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اصطفى mbokki daara as-siraatul mustaqim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bi di leen ziyaara di wax amiin yàlla nangu mboolem ñaan yi ak ziyaara yeeg ndokkeel yi yàlla nangu lépp te boole ñu ko. ñu ngi sant képp ku ne ci daara ji. ginnaaw loolu ngir tontu laaj yi fi rot dañuy tàmbalee ci laaju sëriñ bi sëriñ Modou Mbaye commerçant bi waxtu azakaam jot mu war a génne azaka marchandise mi mu denc naka la koy xaymaa ndax njëg gi mu ko jëndee woon wala gi mu ko war a jaayee lay calculer marchandise moomu. loolu masala la moo xam ne fuqaha yi wax nañ ci ay wax yu wuute ay leeral yu yaatu waaye ci gàttal la ci gën a wér mooy marchandise yi ay xeet la. am na ci yoo xam ne njëgg du lu ñuy waxaale njëggu ñu xam la mën naa am sax lu buur lu état dogal la kenn sañuta jaayee lu ëpp lii kenn du jaayee lu ko yéesit yooyu moom leer na ci njëg googu nga koy xaymaa. yi nga xam ne nag waxaale ba juboo rek la amul fu njëgg sax yooyu am na ñuy wax ne da nga koy jaay da nga koy xayma ca la nga koy jaayee wala ca la nga ko jëndee woon waaye daal liy mbir tey mbir mooy xayma ko ci njëg goo xam ne wóor na la ne doo ko jaayee lu ko yées. marchandise yooyu dëgg-dëgg njëg ga nga koy jaayee mën a koo xam ndax waxaale ba juboo rek lay doon. gën ko jëndee woon it kontewul ndax marché bi mën naa soppeeku ba wóor na la ne doo ko jaayee la nga ko jëndee woon da ngay jaay perte comme mën naa demee na neen. waaye daal booy xayma marchandise mi na nga ko xayma ci njëg goo xam ne moom wóor na la ne boo koy jaay moom du yées mukk doo ko jaay ku la fayoon lu yées li xalaatoo koo jaay loolu boo ko ca xayma kon da nga koy jox njëg goo xam ne moom ku la ko fayoon mën nga koo jaay waaye lu yées lii moom xalaatu koo jaayee. loolu mooy li gën a wér ci masala moomu wallahu aalam. laaj bi ci topp Sëriñ Mbàkke Coy ndax lislaam daa wàcc rek tàmbali di àtte ku sàcc ñu dagg sab loxo ku def nangam mooy àtte ji. tontu li mooy déedéet. lislaam daa wàcc ci diirub ñaar fukki at ak ñett yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngay dund ca makkatul mukarrama di woote jëmee ci diine yàlla ji di jàngale tawxiid pas-pas wéetal yàlla kennal yàlla bay jaamu xërëm ak bokkaaleeg yàlla di woote jëmee ci jikko yu baax yi di woote jëmee ci gëm dekkeeg xisaab ak bés penc ak ay xew-xewam. àtt yi ak ndigal yi di ñëw benn par benn tere yi noonu. lislaam dem na ab diir yàlla door a farataal julli dem na ab diir ginnaaw gi koor ak azaka ak xaj màkk ak lu ci ne door a doon farata. naka noonu àtte yi wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalam min allahi wallahu azizun hakim. aaya bi muy wàcc lislaam dund na at yu bari atteeb ku sàcc nañ daggab loxoom amagul woon. bi aaya bi wàccee la atte bi ñëw noonu. kon lislaam diine la joo xam ne daa judd di màgg tadrijiyan ba lépp mat borom bi ne al yawma
akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakumul islaama diina. diir bi ñaar fukki at la ak ñett, fukki at ak ñett yi yonentoo nga màkk, fukki at yi ma nga al madinatul munawwara. wallahu a'lam. laaj bi ci topp jëm ci transport dem ak dikk, am ñu koy def ci anam goo xam ne nguur gi da koy tere, maanaam fexe ba am oto di daw diggante dëkk ak dëkk di yóbbu ay client wala di yóbbu ay marchandise ci anam gu wuuteeg giñ nosee réew mi. kii def lii amul kayit yam war a am, leer lut mbiram, ba la war a jóge ci moom ci ay taxeeg yu ne mel xëy na war a dem ci keesu buur di fa dem, moo xam oto la yor wala ab welo wala lu mën a doon. loolu mooy laaju sëriñ bi. waaw dañuy wax ne bépp réew fu mbooloom nit di dund ci kaw suuf organisé wu li ñuy tuddee am réew, am njiit, am ay àtte yuñ tër, rawatina àtte yi mooy tax ñëpp mën a am jàmm, mooy tax wàllu koom-koomu réew mi di jaar fa mu war a jaar, kenn ku nekk di ca jot lay xàqam, bañ a lor kenn. loolu fu mu amee rek jullit buy dund ci suuf soosu da ngaa war a respecter loi yooyu ak ndigal ak tere yi nga xam ne moom la nguur gi tër. ndax boo ko xëttee keneen xëtt ko, loolu fawda lay jur, jafe-jafe bu matale ak ñàkk nosu goo xam ne ak yàqute rek cay topp. moo tax di forot dem ci beneen réew di wuti marchandise di indi ci réew mi ci anam gu jaarul ci yoon, ak di transporter ay nit wala ay bagage ci anam gu jaarul ci yoon, yooyu yëpp daa mata wattandiku. li fi mata xamit nag mooy tërin yi ak nosin yi ñuy nosee réew mi, comme niñ ko waxee njariñ la daa ñeel mbooloo mi yëpp, bañ koo topp mën naa indi ngaañ ak lor ci ñëpp. bu dee nguur gu melut nam war a mel nag, indi ay ndigal ak tere ak tërin yoo xam ne noggatu askan wa ak ëpploon doole rek ko waral, waaye njariñal réew ma nekku ca. loolu duñu wax ne bañ a topp ndigal yooyu, bu boobaa doonut lu aay. bañ a topp ndigal yooyu doonut lu aay, lu dul da ngaa ragal lor. wuuteeg ndigalul buur mën na laa indil ay jafe-jafe, ay fitna. jullit daa war a wattandiku fitna kem kàttanam. kon daal ci gàttal, moo xam ci réew mi la wala beneen réew, kay def réew ma jullit la ak du jullit, ku baax la ku bon la, mboolem loi yañ tënkee nosee ko réew ma, nga xam ne tënku ga mooy may nit ñi jàmm, mooy sàmm kaaraangeeg réew maag koom-koomu réew maag yeneen ak yeneen, na ñëpp ànd ci respecté loolu, rawat na jullit bi. di ko xëtt di sabab ay jafe-jafe, loolu baaxul, lislaam da koo xaraamal. léeg-léeg it nag état yi indi ay loi ak i atte yoo xam ne moom dëgg-dëgg day wuuteeg atte l'islam, waaye nañu xam ne bu boobaa amut benn atte wala benn loi bu mën a xaraamal lu yàlla daganal wala muy daganal lu yàlla xaraamal ci jullit bi. xanaa jullit bi ñu ëpp doole yetu buur tiim ko, bu defut lii fitna bakkanam sax mën na caa def, dundam mën na caa yàqoo. loolu la ñuy tuddee darura koy may mu jëfee loolu ngir mucc ci fitna jafe-jafe yu diis yooyu. bu dee ay loi yoo xam ne it dëgg-dëgg njariñul askan wi nekku ci, loi yu buur di noggatoo ay baadoola rekk la, tënku ci loi yooyu ak respecté ko warul kenn, lu dul boo ko xëttee fitna dal la, musiba dal la, daw fitna daw musiba mooy waral nga bañ koo xëtt. wallahu a'lam. bu ñu waxee nag ne def nangam jaaduwul wala daganul ci lislaam, kuy def nangam jooja ma ngay def lu xaraam, ku cay fàggu it ma ngay fàggu ci anam gu xaraam. wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Maajoor, tukkikat bi nekk ci aw yoon ba timis jot, oto bi taxaw na
may nañ leen ñu julli timis ndax mën nañoo boole timis ak gee. waaw bi timis jotee oto bi taxaw may leen ñu julli timis continuer seenu tukki, naka noonu bu gee jotee nañ leen may ñu julli gee. doonte gee waxtoom yaatu na, timis waxtu wi daa xat, muxtaar mi daa xat, waaye gee waxtu wu yaatu la. bu dee da ngeen yegg balaa muxtaaru gee di jeex, man ngeen a bàyyi ba yegg julli gee, comme bu ñu leen maye it ngeen julli ci yoon wi ba tey aw yiw la. bu leen wóoree nag ne lii ñu may leen ci timis ji timis rek la, duñ leen ko may ci gee, te bala ngeen a yegg fajar xar loolu mooy muxtaar ak daruuri yum gee yépp day jeex. kon ba ngeen jullee timis boole leen julli leen gee door a départ. bu dee nag yéen a ngi yegg njëkk xaru fajar, waaye dana fekk muxtaaru gee jeex, te muxtaaru gee nga yemoon ca boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, fa xaaj bu njëkk ba yem as-sulusul awwal min al-layl. waaw kon dañ leen di tànnaloo bu leen neexee ngeen julli gee, ba ngeen jullee timis ngeen boole julli waale gee door a continuer seenu tukki. bu leen neexee bàyyi ba yegg julli gee ci biir daruuri yoom. loolu rek mooy mbir mi, wallahu a'lam. laaj bi fi topp Sëriñ Mbàkke Coy ak beneen bu ko jiitu woon, te yépp di ay masail yu nekk ci biir téere boobu, delluwaat ca téere ba ndax yooyu yépp ay bind la yoo xam ne jaarale nañ ko fi. ku ko topp yi ngay wax ne yépp leeral nañ ko fa. bu dee état yi jaay jën yi ne ci biir géej gi, bokkoon na ci yi borom téere bi waxoon ne daganul di jaay jën yi ci biir ndox mi, moo xam géej gi wala dex gi. waaye xarar bi mooy tax ñu tere ko. dëgg-dëgg yow xamoo jën yi nu mu toll ak moom mi jënd it xamut ko, daanaka kumpale ci yéen. moo tax njaay ma am na nu muy demee dagan. bu dee quantité bi ngeen waxaale, da ngeen a juboo ci boo nappee tonne wala nangami kilo wala barigo nangam laa la koy jaayee, waaw loolu bu boobaa aayul. loolu bu boobaa dara nekkut ci, nga xam ne lu toll ni lam napp rek loola nga koy jaay. lënt ak xarar gi ñu doon wax day dàq. wallahu a'lam. waaye delluwaat ca bindi risaala ba rek, insha allah yi ngay wax yëpp wala yi ngay leerlu yëpp leeral nañ ko fa. barakallahu. laaj bi ci topp Sëriñ Abdullahi Gay, kii ñëw ci jàkka ji wala ci barabu jullikaay bi di julli, waxtu wi jotagul, waxtu julli wi tàbbeegul, imaam bi ne moom daa yàkkamti tàmbalee julli. bi mu demee ba am ñetti rakk wala bi mu demee ba rakk mujj baa ci def julli gu mën a doon, foofu la waxtu wa door a jotee, ndax moom mën naa kabaar foofa bokk ci julli gi wala déet. tontu li mooy déedéet. imaam bi loolu mu defit sañu ko. diine ji diine yàlla subhanahu wa taala la. yàlla moo farataal julli, moo wax ne inna salata kanat ala al muminina kitaaban mawquuta. julli gu ne da koo sàkkal waxtu. kim yónni woon sallallahu alayhi wa sallam leeral julli gu ne fu waxtum tàmbalee ak fa muy jeexe. kenn du yàkkamti di julli njëkk a waxtu wa. kenn sañu la julli benn julli njëkk a waxtoom. bu ñuy wax jamu taqdim takkusaan wala gee, tekkiwul sax ne da ngaa julli la njëkk seen waxtu, ndax ñoom dañoo am daruuri yu mu leen jiitu rek nga julli leen ci seen daruuri yu mu njëkk, ci xaal boobu ngay boole. waaye julli kenn du ko def ta waxtu wa jotugul. kon imaam bi bu yàkkamteeg lu mu mën a xewle, loolu du ak julli, kenn waru ci ànd ak moom. yow mi xaar ba waxtu wi jot fekk benn rakk wa defi déedéet, sañoo kabaar di julli ci ginnaawam, ndax julli googu du julli gu baax. ok kon da ngay beru julli sa julli bopp, waaye sañoo roy mukk ci julli goo xam ne wérul, ndax ma nga kabaar di julli njëkk waxtu wa. julli googu mënta wér ci genn anam. imaam baag ña ca ànd ak moom ñëpp dañoo war a julliwaat. wallahu a'lam. laaj bi ci topp Serigne Cheikh Thiaw, yow jullit bi fan la l'islam digalee nga am compte bancaire, ndax banque yi ne ci réew mi yëpp dañuy dox ci anamuk riba, li ñuy tuddee intérêt. waaw dañuy leeral ne banque yi ne ci réew mi du yëppay dox ci anamuk riba. banque yi danañ liggéey ci ñetti système. am na banque yoo xam ne ñu ngi góorgóorlu
seen liggéey yëpp ñu di ko dëppalee ak lislaam duñ jëflante kenn ci riba benn. am na banque yoo xam ne dañuy dox ci ñaari tànk, ku bëgg client bu bëgg ñu jëflante yow ci anam gi lislaam gërëm, ku bëgg it ñu jëflante yow ci geneen anam gële nga xam ne moo gën a siiw te riba am ca. ñaar, am na banque yoo xam ne nag ñoom seen yoon ci lislaam nañ gisee rek la ñuy doxee. amul fenn nag foo xam ne lislaam da lay wax ne yow jullit bi utal compte banque, déedéet. ubbi compte banque yi tekkiwul ne da ngay leb, wala boo amee compte bi rek dañ laa war a lebal nga jëflante ci anamuk riba. waaye ñu xamit ne banque du ay liggéeyam yëpp riba la. moo tax riba lu bon la, lu mata daw la, ndax ci kabaa'ir yi bàkkaar yu mag yi la bokk te njariñ nekkut ci, day lor, musiba la àdduna ak alaaxira. waaye bu kenn xalaat ne banque yi rek ñooy jëflante ci anamuk riba, bu kenn xalaatit ne banque yi seen jëflante yëpp ci anamuk riba la. déedéet, jullit bi mën naa jëflanteeg ay banque ci lu dul riba, mën naa jëflanteeg lu dul banque it ci anamuk riba. kon xam riba di ko wat ndiku sa kem kàttan ci jëflanteeg banque ak lu dul banque, loolu mooy li war. wallahu a'lam. laaj bi ci topp, Sëriñ Xaadim Jéey julli juma bu imaam de xutba ku wax amoo juma, ndax day tekk ne bu imaam de xutba ku wax julli googu da nga ko war a fay, waaw wala déet? tontu li mooy déedéet. ànd ak ñu xam ne bu imaam di xutba ci julli juma lay farata mooy noppi di teewlu xutba gi. wax tere nañ ko, xaraam na. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu imaam di xutba kay wax sax nga ne ko noppil, yow mi wax noppil rek yaa ngi laxu, yaa ngi neen. loolu lu mat a wat ndiko la, luñ tere la. tekkiwul nag ne ku ko def sa julli googu wérul ba dangaa war a julli jiwaat tisbaar, déedéet. li muy tekki mooy sa juma matul, yiw wu rëy wi ñuy séentu ci julli juma xañ nga ci sa bopp lu bari ngir wax jooju nga wax. laaj bi ci topp, Sëriñ Muhammad Ñang, ndax kenn am na tolluwaay boo xam ne kenn sañu ko romb? tontu li mooy déedéet. kenn am na tolluwaay boo xam ne du ko yées, lu mu tuuti day mat rubu dinaar ci wurus wala ñetti dirham ci xaalis. kon gën gaa néewi can moo am tolluwaay. can bi lu mu néew na doon alal, can faw alal lay doon. te lu tuuti ba matul rubu dinaar, lu tuuti ba matul ñetti dirham, loolu sa dëgg-dëgg du alal. moo tax gën gaa néewi can ñetti dirham, rubu dinaar. gën gaa bëri can amul tolluwaay, nu mu tollu baax na. can mën naa doon fukki junni, million, milliard, nu mu toll rek amul benn tolluwaay bu sharia ne can bu mu ëpp lii. wallahu a'lam. laaj bi ci topp, Sëriñ Ibrahima Lamp Ndiir, ki la lebal 1000 francs nga war koo fay jaare ko ci Wave wala beneen jëfandikukaay bu ni mel, te boo ko delloo 1000 francs ya yem ca, Wave jël ci ay ferem, la muy jot moom du mat 1000 francs. ndax da ngay fay 1000 francs yi rek yem ci, wala da ngay fayaale fere ya? ci gàttal loolu mooy laaj bi. 1000 francs yi it misaal la ci rek. ku la lebal xaalis daal nga bëgg koo fay yónnee ko Wave, ndax da ngaa war a fayaale fere yi wala da ngay fay la nga leboon rek, fere yi ca moom ma nga fay lay génn? tontu li mooy da ngaa war a fayaale fere yi. waaw, bu dee ba mu lay lebal moom 1000 francs la joxoon, moom la tegoon ci sa loxo, boo koy fay Wave ak foo ko mën a jaarale 1000 francs nga koy delloo. moo tax boo fayaalewul fere yi yow fayoolu mat. bu dee ba mu lay lebal nag dala ko yónnee woon Wave moom it, te lam la doon lebal boole wut ca fere ya, kon boo koy fay lam la joxoon nga koy delloo, doo ca boole fere ya. waaw, bu dee boole woon na ko ca nga boole ko ca. bu dee lu mu tegoon sa loxo la muy lu mat, boo koy fay jaaree ko ci jumtukaay yi ñu ne xaalis yëpp, da ngay fayaale fere ya ba la muy jot mat la nga ko leboon. beneen laaj bi mooy aji faatu ji bàyyi fi njaboot, ci biir njaboot gi am na ci koo xam ne nee nañ doomu njaaloo la.
miraaskat bi xam na loolu waaye bi mu ñëwee kenn waxu ko dara ndax day sédd doom jooju ci miraas bi wala du ko sédd nu mu xamee kan moo ko xamal ne kii doomu njaalo la ndax aji faatu ji moo ko ko wax wala kayif naka la ko xamee diw doomu njaalo la baat daa bokk ci baat yi ñu war a mujj wax moo tax aji miraas ji daal ñu woo ne ko kaay miraas diw day laaj ñan la fi bàyyi ñu ko war a donn bu dee ay waajuram a nga fa ay soxnaam a nga fa ay doomam wala ay mbokkam ay sëtam ña ko war a donn ñu leeral ko ne ko ñii la mu miraas ni ko alquran jàngalee bu dee nag ñoom ñu koy miraas loo ñoo ko xamal ne ko diw mi bokkul ci way donn yi ndax bokkul ci njaboot gi sañu ko donn loo bu waa bokkul ci way donn yi waaye bu dee nañ ko njaboot gaa ngi nii ñañ ko wax ne ñooy njaboot gi ñooña lay donn loo mu def nag dégg-dégg yi ak wax yi nga xam ne yàllaa xam wér na wala wérul ñu wax ne kii judd na ci yoon ak judduwul ci yoon muy baat yoo xam ne ku ko wax te amoo ci loola leer sax sharia war laa caw kenn du ko sukkandikoo ay dégg-dégg ak ay demalee ci fekk la rek rawat na ba di ci xañ nit ndono kon daal bu dee nag moom lu ko leer la yaqin la mu wóor ko ne kii bokkul ci way donn yi xëy na njaboot gi ko bëgg a donn loo benn dañoo xamul wala xam nañ waaye mën naa am jubloo suturaal seen kilifa waaw boobu waaye it ñu waxtaane ko rek xam ne kii doonte bokkul ci way donn yi waaye dañoo bëgg suturaal kii ñuy donn lañ koy donn loo moom day doon luñ ko may ñoom way donn ya ñoom ña war a donn nangoo bàyyi dara te la ñuy donn may ko ñu féetale ko kooku moom daal ci gàttal daal lu mat a teey la dégg naa rek wala nee nañ léeg-léeg sax kii wax mën naa am kii muy wax ne juddul ci yoon moo ko njëkk ci kaw suuf dara leeru ko ci mbir yi ña xewle kenn waxut la ca dara ngay wax ne kii war naa doon nag war doon judd na ci yoon ak juddul ci yoon loolu laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum lislaam da koy weddi moo tax aji miraas bi ba mu laajee ñi koy miraas loo ñu leeral ko ne ko njaboot gi diw ak diw ak diw ak diw mii la na miraas donn loo diw ak diw ak diw ak diw mooma bu dee nag am na yaqiin ndax ka faatu moo ko xamaloon ne diw mii bokkul ci ñi may war a doon ndax du sama doom wala yu ni mel yaqin am na ci ne moom bokkul ci way donn yi bu boobaa sañu ko donn loo la fa nekk nag mooy ci mbir yu mel noonu léeg-léeg ña seq mbir ma mën nañoo waxtaan ngir suturaal seen bopp suturaal ki ñuy donn suturaal ki ñuy wax ca biir miraas ma mu mel ni daa am luñ ko ca may jox ko muy ëpp cëram te mën naa am sax moom du xam na mu demee dëgg-dëgg keneen ku ci yoonam nekkul it du xam na mu demee wallahu a'lam laaj bi Sëriñ Dem Njaay ku faat waxtu tisbaar da ko fàtte benn fan ñaar ñett ñeent ba ca juróomi fan mu fàttaliku ne moom julliwul woon tisbaar bés sàngam kooku li ko war mooy na fay julli gi mu fàtte woon te fàttaliku ko bu ëppoon juróomi fan de bu matoon weer wala at wala fukki at lu mu yàgg-yàgg mu fàttaliku julli gu faatoon na ko fay julli moom tuqba kama faatat fa waxtul xadari fa xadaru wa didd waxtu safari maanaam julli dañ koy fay te nam faate woon lañ koy fayee boo doon tukki di wàññi faat julli gu ñuy wàññi boo koy fay donte ñibbisi nga da nga koy wàññi ndax nam faate woon noonu nga koy fayee comme bu la faatoon ci teewit yaa ngi koy fay ci tukki da nga koy julli mu mat kon daal julli goo fàtte saa boo ko fàttalikoo lu mu yàgg-yàgg fay ko wallahu a'lam laaj bi ci topp sëriñ bi imaam bi jiite ci biir julli gi njàppam toj mu wuutal keneen dem jàppiwaat jàpp na ba ñëw fekk julli gi jeexagul ndax day jokk wala naka lay def déedéet du mën a jokk moom ba njàppam tojee rek la julleem yàqu kon noonu mu def la ba njàpp ma tojee rek julleem yàqu na moom na wuutal keneen ba mu jàppoo ñëw fekk julli gi matul moom ab jàmbur la ci julli gi mën naa kàbbaal fas yéene julli roy julli lam fekkee
bu imaam bi sëlmalee mu fay la ca des comme bu fekkoon julli gi jeex mu julleeg boppam waaye du mën a kontu du mën a jokku di konte ràkk yam amoon yooya ba njàppam toje rek la yàqu woon ci moom maamum gi nag moom kañ wuutal day continuer ak ñoom fa imaam yemoon wallahu aalam. laaj bi ci topp Sëriñ Abu Bakrin Jeng kii liggéey ci dëkk sàngam weeru koor fekk ko fa waaye bu koor gi defee benn fan ak ñaar day ñibbi ab dëkkam fa lay koree fan lay génnee murum koor fu mu ko fi génnee baax na bu ko neexee génnee ko joxe ko fii mu nekk di fi liggéeyee comme bu ko neexee génnee ko joxe ko fa mu dëkk almuhim rek mooy murum koor daa am waxtu yi mooy bi koor gi jeexee jant sona weer feeñ na wala woor nañ fanweeri fan suba la ñuy wari waxtu woowu lay war ñenn ñi ne ba fajar xare ci la door a war murum koor mën nañ koo teel a génne ci waxi lenn ci borom xam-xam yi ba koor ga defee benn fan ak ñaar ak ñett waaye génne ga bàyyi ba waxtoom jot nga door koo joxe fan nga koy joxe foofa ngay liggéeyee fii nga dëkk foo ko fi joxe baax na wallahu aalam. laaj bi ci topp Sëriñ Mbay Fall ab jirim bu amul woon mbokk mu ñu xam wala ay mbokkam yépp néew doole kenn mënu koo dundal lislaam day sas mbooloom jullit mi ñu dundal ko bu doon organiser nañ ba baytu maalil muslimiin a ngi fi ab dundam di jógee ci baytul maal bu fi nekkul it jullit ñi waxtaan seet nuñ jàppalante teg ko ci loxo yu wóor di ko dundal di ko toppatoo ca nam gën a baaxe bu dee ay mbokk ma ngi fi nag ay cosaanam bàyyam faatu na waaye maama ma ngi fi ci jur bàyyam ma ngi fi wala ay magam wala ay mbokkam yu ko jege ñoom ñoo koy taxaw ñoo koy dundal ñooy def li war ci moom te séentu ci yiwu baree bari nag yar ab jirim toppatoo ko taxawu ko kooku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii def loolu day ànd ak moom ca biir aljanna day bokk ca ña sës ca moom ña ko gën a jege aljanna kon yiwu rëy la wallahu aalam. laaj bi ci topp ñaar ñi ànd xiif dab leen ba ña ngay bëgg a faatu ngir amuñ luñ lekk ku ne sañ a jël paaka dog ci sa moroom loo lekk loolu wax la ju yàqu wax la ju ñaaw ju sibu doomu aadama daa am xorma ci dundam ak ci deeyam xiif du tax nit di lekk moroomu nitam bal nit ci boppam daa nit sib na di lekk nit ni moom ni ko alquran waxee fa karihtumuh ay yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axihi maytan fa karihtumuh sib ngeen ko te doonte léeg-léeg ci téere yi wuute yi borom xam-xam yi di indi ay wax yu tumranke comme lu mel noonu waaye sa dëgg-dëgg loolu du wax ju wér waxi njuumte rekk la nit bu tolloo ci xiifa nga koy bëgg a rey kooku ku dagg ci yaramam da ngay gën a gaawal ak deyam waaye dëgg-dëgg loolu fan ngay dagg ci yaramu doomu aadama lu la doy lu la mën a suur moo tax wax yu daal wax yu ñaaw la wax yoo xam ne wërta sax jóg ci penc mi nit ñi di ci am lu ñuy commentaire ak yu ñuy wax wallahu laaj bi ci topp Sëriñ Mbay Fall jullit boo xam ne ñi ngi ci laylatul qadr mu bëgg a dundal guddi gi ngir guddi gu màgg la wala guddi mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam mu bëgg koo dundal ci ay jaamu yàlla wala beneen guddi fanaan ca ba bu jullee fajar day yendoo nelaw du liggéey wala mu def kem kàttanam ca guddi ga te noppalu nelaw bu xëyee liggéey lan moo ci gën waaw dundal ak guddi day jarul yàq ab liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na toggoo leen ci jëf yi lu ngeen àttan lu ngeen man ci jëf ju baax def leen yàlla mi fay li feeg yokkutu leen du yokkat
loolu ab soññe la. waaye laylatul qadri wala geneen guddi guñ yaakaar ngëneelam di ko dundal te dundal guddi moom yépp baax na rawat na guddi yi nga xam ne daa am lu muy màndargaal ñu yaakaar ci ngëneel dundal ko ci ay naafila dundal ko ci tudd yàlla ci jàng alquran waaye bu mu la yóbbee mukk nag di bàyyi farata léeg-léeg nit ki nekk ci liggéey boo xam ne am solo ga daanaka farata la mën naa am sax liggéey booba contrat bu mu signé keneen la ci lañ koy fay la muy dundee topp ay naafile ci ay guddi ba mu yàq farata loolu njuumte la moo tax loo man ci dundal guddi ci jaamu yàlla ci ñaan ci jàngal quran tudd yàlla déglu ay waxtaan yu am njariñ lu lay fàttali yàlla lu lay leeralal sa diine loolu baax na waaye ànd ak def ko ci anam goo xam ne bu sa waxtu liggéey jotee nga liggéey loolu mooy mbir mi wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Ibrahima Silla waaw fattaqullaha mastata'tum ragal leen yàlla kem seen kàttan li ngeen man bu leen ko xeeb def leen ko maa la yudraku kullu la yutraku jullu li nga war a def boo mënta def léppit bum la tee def li nga man boroom njaboot gi war a génnee asakay murum koor war koo génneel njaboot gi manam yeggul ci mu mën a génneel ñëpp waaye mën naa génneel ñenn jeexal na génneel ña mën a génneel na def lam man la ca def lot na ca yàlla jéggal na ko yàlla teggil na ko wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Abdullahi Buso jullik fay faat yàgg nañ koo wax jullik fay faat mooy farata bu la faat nga fay ko ku faat benn julli na ko fay ku faat fukki julli na fay fukki julli ku faatoon weerum julliwul na fayal weer bu doon atit na fayal at lii mooy li lislaam jàngale mooy li lislaam xam waaye naafila goo xam ne da nga koy julli ngir mu fayal la ay farata loolu dëgg-dëgg njuumte rekk la lu mata wat ndiku la wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Ahmadou Bamba Dieng Touba Jannatul Ma'wa ñu ngi lay ziyaara di sant di jërëjëfal bu baax a baax sa taxawaay ci daara ji ak di yaatal liggéey beeg di ci soññee am na solo lool yàlla na yàlla fay la. waaw laaj bi mooy azakay muuram koor ki nga ko war a génneel mooy say soxna say doom say jaam ba jaam di am naka noonu sa ñaari wayjur yu néew doole ñooñu mooy ñi nga war a dundal képp koo xam ne ab dundam yow la war muy sa soxna sa ay doom sa ñaari wayjur yu néew doole ñooñu yaa leen war a dundal yaa leen war a génneel azakay muurum koor ba jaam di amit ku am ay jaam yaa ko war a dundal yaa ko war a génneel azakay muurum koor ñu bokkul ak ñooñu nag dundal leen warut la ci sa coobare nga leen dundalee bu la neexee nga génneel leen muurum koor aw yiw la waaye nekkul farata ci yow wallahu a'lam. laaj bi ci topp ba tey Sëriñ Ahmadou Bamba Dieng koo xam ne daa toppoon ak ndawam di jëf yu jéggi dayo di def naka sa du noona di tooñ di jël lu moomul tey nag xelum magam ñëw na mi ngi góorgóorlu réccu na la wees woon mi ngi tuub di jégglu yàlla di fàttaliku yooyu mu daan def muy teewaat cim xelam waaw bu dee alali jàmbur jum jëloon te xamatul boroom li ci lislaam jàngale mooy alal jooju na ko saraxe tiyaabooy sarax ba yool ba na ko yéenee boroom bu dee kum tooñoon ci deram it te xamatu ko wala sax xam na ko waaye faatu na mën naa am nay góorgóorlu ci jëf yu baax yi góorgóorlu ci naafile yi gannaaw farata yi waaye di ko ñaanal yàlla ka nga ameloon xaq te joteetoo ci moom mënoo koo jéglu moo xam xaqi alal la wala xaqi der la bari loo koy ñaanal yàlla aw yiw loolu dana la dimbale ci xaq yooyu bu dee alal ji
xam nga boroom doonte boroom faatu na waaye xam nga ñi ko war a doon ñoom nga ko war a delloo. bu dee xamatoo alal ji ku ko moom wala xamoon nga ko waaye faatu na xamoo ñu ko war a doon mënoo koo delloo da nga koy sarax yéene ko tiyaaba ja tey góorgóorlu di jéggulu yàlla waaye di ñaanal képp koo xam ne ameloon nga ko xaq insha allahu ci mbaaxu yàlla dana la teggil xaq yooyu yëpp wallahu a'lam. waaw alhamdulillah jërëjëf al oustaz Jibril Faye lu mat a bàyyi xel la du audio wala vidéo wala photo boo jot yónnee ay nit wala dugal ci ay groupe tasaare lu baax aw yiw la nit mën na cee fàggu tiyaaba ju bari safaan bi it muy tasaare lu bon musiba la nit dana ci jëlee bàkkaar yu bari yu diis kon jullit bi la muy tasaare ci whatsapp wala beneen jumtukaay bu ñuy jottalante yu ni mel na doon loo xam ne njariña ca nekk na doon loo xam ne lu baax la insha allahu tiyaaba rek la ciy jëlee waaye bu dee safaan yenn wax yu ñaaw yi yenn waxi tooñ yi yenn xabaar yu wérul yi yenn awra yi yooyu ëpp naa dugal ci groupe ëpp naa yónnee kenn wallahu a'lam. laaj bi ci topp Serigne Ibrahima Silla kii yor ay soxnaam ci këram am soxna su sëyeegul daa nekk ci ngoro léeg-léeg mu ñëw ca kër ga ndax bu ñëwee daa war a séddoo ak ñi fi nekk wala day féetewoo ak moom wala koo xam ne fa muy liggéeyee la nekk kenn ci ay soxnaam bay baneen wala yeneen soxna ci dëkkuwaayam bés buñ dajee ngir xew-xew ndax dañuy séddoo ay ga yooyu liñ fi war a xam rek mooy lislaam daa digle ak maandu nit ki na muy nekk ak ay soxnaam da leen koy séddale ñu yemoo ca loolu mooy cosaan bu dee aada masalan aada mooy ma ngay ngoro ga jëm weer jëm at ay diggante yu néew lay gisee ka muy ngoro wala ab liggéeyam tax na mu féeteeg wala tukki kenn ca soxna ya ña ca def yeneen jamono lay nekk ak ñoom yooyu na doon lu ñu waxtaanee muy borom kër gi ay soxnaam lu ñu waxtaanee ba juboo ci rek sharia bàyyi leen ca loola bu dee juboo nañ ci saa buñ dajee dañuy séddoo ay wala saa bu kee ñëwee day séddoo ay ñim fi nekk wala buñ dajee wala bu kii ñëwee dañ koy bàyyee ay gi ndax lim fi ñëw bariwul wala yu mel noonu lañ ci juboo rek lislaam bàyyi leen ci loola wallahu a'lam. alhamdulillah jërëjëf Serigne Abdoul Ahad Diouf ci kàddu yu am solo yi yàlla na yàlla dolli tawfiq dolli azmu ak xasmu waaw xew-xew yi jamono ji fii mu toll Sénégal bu dul xew-xew yi sax day lor yi ci yoon yi bari na jéggi na dayo fitna yi musiba yi balaa yi tuur deret yi sàcc yi tooñ yi jalgati xàq doomu aadama yi jéggi na dayo moo tax dëgg-dëgg nguur njariñam la njëkk mooy nose nit ñi ba ñëpp di dund ci jàmm am dund gu dal kuy jalgati di tooñ ak noo jalgatee yaa xam da ngaa ne ci sab oto di daw ci anam gu jaaduwul di sabab ay accident ay bakkan di rot ay nit di ñàkk seeni cër deret yi di tuuru wala kii jalgati di songu ay nit di jël seen alal di dugg ci kër jàmbur ci barabu liggéeyukaayu jàmbur jël lañ moom di jalgati xàqi doomu aadama yi nekk ci sab internet di wax di saaga di tooñ yooyu mel ni rek musiba mu tàkk la ci réew mi ba Sénégal di xaw a niroog cin luy bax amatul roq bu sedd loolu dëgg-dëgg li muy tekki rek mooy ñi yilif réew mi matuñu li ñu doon xamuñu seen warteef wala bañ ko xamee defuñ ko ana yoon ana dooley réew mi ana kàddu buur ak kilifteefam daan tooñkat yi teg leen ci yoon jubbanti leen loolu farata la ci ñoom bu dee xew-xew yi nag nga xam ne nit ñi koy woowante ngir bëgg yiw bëgg lu baax
buñ demee ba gis ci ay lor yu jéggi dayo day jaadu ñu waxtaanaat ñu seetaat xoolaat mbir yi càmbar ko ba lépp luy fitna lépp luy jafe-jafe ak lor yu jéggi dayo yi ñu mën koo wattandiku buñ demee ba mënuñ koo wattandiku nga xam ne faw rek lor yi day am nit ñu bari dañuy dee ñu xool bu baax ndax jar na ko lii tax ñu jóg ak nu mu mën a toll ak yéene ji nu mu mën a demee bu dee dem na ba ay bakkan a ngi rot lor yi jéggi na dayoo ndax jarat na ko loolu moo mat a laaj lay mbir tey mbir nag mooy buur moom mi ñu fal moom mi ñu jox alali réew mi dénk ko kaaraange réew mi mu yilif takk der réew mi yilif attikat yi xew yëpp mu mel ni réew mi amul borom wala dëgg-dëgg dundug doomu aadama yi seen jàmm dundugu dal gi yitteelul leen politique ak yeneen yu amul benn maana ca la ñuy sànq seen waxtu ca la ñuy sànq seen dooleeg seen xalaat ak seen pexe yépp dëgg-dëgg loolu jafe-jafe la fitna la lu metti la lu diis la moo tax Sénégal jamono ji kuy topp xabaar yi da nga am ak jaaxle da nga am ak tiit ndax daanaka doo toog 24 heures lu dul dégg nga xabaar bu jéggi dayoo bu ñaaw bu rëy mu mel ni rek lu jaadu la mel ni rek réew mi yoon nekku fi mel ni ñu fal ñu war a nose dund gi dañoo yëgut li xew muy lu doy waar laaj bi ci topp Sëriñ Fàllu Jaañ julli ga it ku ñu raw ci ràkk bu njëkk wala ràkkab ñaareel ñëw nga fekk imaam a ngi jàng nga kabaar di kabaar yi noppeegoo imaam di rukoo waaw bu boobaa da ngay ànd ak moom ca rukoo ba te bàyyi la def ca kabaar ya xam ne faat na la laaj bi ci topp muy assalaatu ala nabi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci taaye bu mujj ku juum def ko ci taaye bu njëkk ndax loolu ak dolli la ba day waral sujjóot déedéet julli ci yonente bi ci taaye bu njëkk doonte bokkutoon ca def ko fa du ak yokk du lay waral sujjóotu qabla wala ba'da salaam wallahu a'lam laaj bi ci topp Sëriñ Bay Fall ndax jullit bi faatu ñi ngi koy waajal ngir jébbal ko boroomam càngaay la bu dee góor la defar gañ koy defaral mbubu ak tubay kaala door a jël beneen càngaay lëmasee ko yaramam ak beneen ba mu doon juróom buñ ca yokkee it juróom ñaar wala juróom ñeent nu mu tollu baax na lañ bëgg rek mooy lim ba tóol ndax day doon mbubu ak tubay ju ñu ñaw wala lu ñuy laxas ci yaramam rek la wut nuñ ko defee ba mu niroog mbubu nuñ ko ci defee baax na li mënta ñàkk daal mooy sàng aji faatu ji am na sax ci borom xam-xam yi ñu wax ne sàng aw yaramam yépp warul li war mooy sutural awraam lay awra ci moom faw ñu sàng ko moo tax bu ñu amee benn càngaay sàngee ko alhamdulillah waaye buñ ko mënee defee noonu it muy sàng ko ñetti càngaay wala juróom-ñaar loolu day gën a baax rek càngaay yooyu it yay jiitu bu dee mbubu la ak tubay juñ ko solal defal ko kaala door a jël lañ koy sàngee lëmase ko yaramam moo xam yére bu mu daan sol la wala bu bees la wala nu mën a demee rek noona baax na aw yiw la alhamdulillah bu dee jigéen it kadalika càngaayam lu mu néew mat juróom-ñaar loola mooy lañ ca gën a topp wallahu a'lam laaj bi ci topp Sëriñ Mbay Njaay ndax ku romb ay jigéen di xeex te moom jàmbur la ci ñoom mën na leen a àtte wala déet ak naka la leen di àtte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ra'a minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman di xadis bu siiw xadis bu wér xeex munkar la romb ci mbedd ñaari nit di xeex nga man leen a atte leen
moo xam ay góor lañ wala ay jigéen lañ wala góor ak jigéen la lu dul tolluwaayu jamono tax na léeg-léeg nga romb jotee xeex boo xam ne nekk fa di jéem a àtte mën na laa dugal ci fitna ab jullit day daw fitna waaye bu dul loolu rawat na yaa ngi romb ku ëpp doole moroomam di ko néewal doole taxaw ci àtte ko taxaw ci dimbale ko loolu farata la lu mënta ñàkk la na nga koy defee mooy ni ñuy àttee kuy xeex rek boo seetaanee sax day léeg-léeg ba laneen xew ca jafe-jafe yoon mën naa dal ci sa kaw te ni ko yoon di àttee di la teg ay daan it bu doon lislaam ay àtte it kabalika kenn du fekk kuy lor nit kuy noggatu nit kuy néewal doole nit nga seetaan ne sama yoon nekkut ca jullit day yittewoo mbirum jullit ñi bal day yittewoo mbirum nit ñi day yittewoo dundu geeg askan weeg lépp lu mën a defar rek lépp lu mën ci yéwénal mu def ko ngir yàlla te xam ne ak jaamu yàlla la wallahu a'lam. laaj bi ci topp Sëriñ Mbay Wadd tontine boo xam ne ña ca bokk dañoo juboo ci la 5 masalan la 5 lañ war a teg ku tardé benn fan da ngay yokk la nga war a teg bu doon fukki junni la da ngay dolli benn muy fukki junni ak benn boo tardé ñaari fan yokk ñaari junni bés boo tardé rek am na looy yokk ca la nga waroon a teg loolu ngay yokki it kii war a teg gi moom moo koy moom ngir tardel gi ko tardel mu yéex a jot wàllam waaw loolu lu xaraam la loolu day dugg ci buntab riba moo tax lu mat a wat ndiku la ca jaahiliyatul ula noonu la riba daan demee waxtu wi nga war a joxe jot na joxe woo dañuy yokk bor bi te ba léegi réew yu mag yu am doole yi ñu ngi koy jëflante ak réew yu néew doole yi banque yaa ngi koy jëflante ak seen clients yi ñiy jëfandikoo riba ñëpp daanaka dañuy dox ci anam googu waxtu wii nga war a joxe jot na xëy na jamono jàpp na la wala mënoo ba tax nga yéexe ñu dollil la gën a diisal la nga war a joxe loolu dëgg-dëgg mooy gën laa néewal doole loolu mën naa dem ba ki waroon a joxe fukk bés ba jot mënu ko mu tardé benn fan ñaari fan yeneen fukki fan nga xam ne fukk yam waroon a joxe mën naa sottee ko ñaar fukk loolu fitna la waaw moo tax xeetu tontine yi ma leeral fii ne jëmmi tontine ci boppam rek ndax dagan na wala daganut loolu borom xam-xam yi dañ ci am wuute am ci ay wax yu bari du ñàkk bés ñu ñëw ci ak ay jàngat ci tomb boobu muy tontine ci boppam waaye daal bu dee tontine am na it bu mbooloo mi joxe kenn ku nekk lañ juboo woon ka war a jël nañ ca yem saa buñ ca dollee ku tardé dañ lay alamaan nangam ak yu mel noonu rek buntab riba buntab xaraama ngay ubbeeku kon loolu moom lu mata wat ndiku la wallahu a'lam. laaj bi ci topp Sëriñ Mbay Wadd laaj bi dellu ca bindi tafsir ya alquran jàngale bi jinne yi dégloo yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mu jàng alquranul karim alquran dugg leen ñu gëm yàlla gëm yonentam bi dellu ca seeni bokk di leen woo ci diine ji ñu waxoon ne nasraaniya te mooy diine ji ñuy askane yonent yàlla isa alayhi salaam ak ñi ko topp te cosaan isa indiwul woon diine isa dafa ñëwoon rek ngir beesal li fi Muusa bàyyi woon yonent yàlla Muusa mooy kilifa mooy yonent bi gën a mag ci yonentu yi banu Israil bi mu wuyjee boroomam ginnaawam ba jamono yàgg ak càggante yaatu lool ñu soppi diine ja dugal ca ay mbir yu bari yu ca bokkul bay yu bari yu ca bokkoon ci la yàlla yebal isa alayhi salaam ci même nit ñim yebaloon Muusa ci ñoom banu Israël gi yàlla yónni woon Muusa ñoom la yónni waat isa ci ñoom
ngir mu delloo leen ca la leen Muusa bàyyee woon bi mu wootee am ñu ko gëm ànd ak moom am ñu ko weddi def comme noonu mu mel ne léegi kon ñaari kuréel a ngi jàkkaarloo ña ko weddi def comme noonu ne dañuy def ca la Muusa alayhi salaam bàyyi woon yemuñ ci sax ne Isa mi dañ koy rey àtte ko ne dañ koy rey ba liñ gëm ñoom mooy rey nañ ko alquran dàq na weddi na loolu ne bal rafaahu llahu ilayhi ak yeneen aaya yu ñu xam kon Isa ca dëgg-dëgg ci nit ñi yàlla yónni woon Muusa ci ñoom la ko yàlla yónni lim leen doon jàngalit mooy la leen Muusa jàngaloon ñi ko gëm ànd ak ñoom ñu tuddee leen ay nasraaniya ña féttéerlu def ca lale doonte soppi nañ ko ñu tuddee leen ay yahudiya loolu lu leer la loolu mooy li alquran jàngale du loo xam ne ab wuute da cee am ci diggante boroom xam-xam yi doonte ñu bari nag xamewuñ ko noonu dañuy jàpp ne Isa ab yonantu la bu yàlla yónnee ci beneen xeet comme ni mu yónnee yeneen yonantu ci yeneen xeet Isa nag bi mu wootee ci diiney Muusa ak di delloo nit ñi ci li Muusa nekkoon comme ñoom soppi nañ téere ba soppi nañ diine ja yàlla da koo jox téere muy injiil jamono nag dox na ba àdduna fii mu toll tey sax day ñi topp Isa maanaam nasaraan yi mooy diine bi gën a yaatu ci àdduna diine bi ëpp ñu ko topp ci àdduna tey mooy nasaraaniya doonte boroom xam-xam yeeg gëstukat yi jëm ci ni àdduna doxee diine yi gis nañ xam nañ bu baax ne mbir mi nii muy doxee bu continuer balaa yàgg ni l'islam di yokkee léegi tey rek l'islam mooy doon numéro 1 mooy doon diine gi ëpp ñu ko topp ci àdduna waaye daal yonent yàlla Isa ku feeñoon la ku yàlla yónni woon la ngir mu delloo nit ñi ca la leen Muusa bàyyi woon te ñu soppi ko am ñu ànd ak moom doon ab kuréel muy nasraaniya kuréel bi màgg na ba ëpp ña bañ muy yahudiya ba fii mu toll ëpp na ñu koy askanoo diine jii di lislaam sax nga xam ne moom mooy diine moo war a doon diine àdduna yépp ba ilaa yawmi diin wallahu a'lam